البكاء على سادات ماي بغوي تيجي ما وي في sangub góor ñëpp yàlla. asalaamaaleykum mbokku internet Légende TV Ngoundiane ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal comme ni koy faral di defee chaque jour vraiment te aussi dañu seet si woon benn ndaanaan bu mag benn kilifa aussi vraiment benn sëriñ bi nga xamante ne yaakaar naa yàgg na lool aussi ñu koy gis ci baas yi ci jàng yi vraiment muy def liggéey bu am solo ci xasaayidu Sëriñ Tuuba yi mu ngi tudd Serigne Aliou Faye. Serigne Aliou Faye nag mu ngi dëkk fa nga xamante ne mooy Càngaay vraiment talent bi mu am ci li nga xamante ne mooy jàng xasaayidu Serigne Touba yi vraiment ak cër bi nga xamante ne moom la ko nit ñi jox vraiment ñu bëri di ko suivre vraiment muy jàng ay bâche yu bëri au côté de Ngoundiane ak feneen fi nga xamante ne peut-être mën nañ ko bañ a xam sax daraja boobu moo tax aussi tey ñu seet si ko tey vraiment fas yéene waxtaan ak moom ci jaar-jaaram. ak ci li nga xamante ne vraiment noonu la def ba dugg ci li nga xamante ne mooy jàng xasiday Serigne Touba Seydina Aline ziar naa la bu baax. waa murit noo ngi delloo ziare bu baax gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim di ziare mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyee xel site bi moo nga xam ne mooy Légende TV bu Ngoundiane gannaaw loolu tamit ñu ñaan ñëpp soppeek wëllëreek am di jàmm yi yëpp ñu fexe ci abonné ndax site la boo xam ne doom la mbokk la xarit la am di jàmm la te ñun ñoo ci mën a jàpp gannaaw loolu nag ñoo ngi sant soppeek am di jàmm yeeg wëllëre yi yëpp di la nuyu yow tamit di la jaare bu baax a baax di leen ñaanal sunu borom dolli leen ay tawfeex bu baax ci liggéey bi nga xam ne sumb ngeen ko jëmmale ko ci liggéey Seexul Xadim kon ñoo ngi ci ñaan sunu borom defal leen ci ay tawfeex lépp dëppoo ngërëmal sëriñ bi di sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def di mbokk jàngat yëpp ak mbokk yi nga xam ne ñoom nga fekk si ñëpp nag di sant bu baax tamit sëñ Daawda mi ñu feggool ci jotaay bi sëñ Ablaye ak sëñ Moussa mi ak suñu mag Lamine ak mboolem mbokk yi seqal jotaay bi yëpp ak bërëb bi voilà ñoo ngi sant bu alhamdulilah. waaw jërëjëf sëñ Aline vraiment ginnaaw bi nga nuyoo ba pare des na beneen nuyoo bi nga xamante ne yaakaar naa ñu bëri aussi dañ koy xaar muy ci li nga nekk mooy jàng xasida yi nga nekk vraiment mu nekk lu baax li nga xamante ne ku sañoon sa mbokk wala sa mag wala sa rakk sax nekk ko vraiment nekk si loolu nga xamante ne mooy jàng xasaayidu Serigne Touba ñu bëggoon rek nga tàmbali vraiment ñamal ñi nga xamante ne ñooy fans yi wala mbokk internet ji tuuti une petite minute rek nga jàng ko ay 5 minutes yooyu rek. a'uuzu billahi mina seytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa inni a'uuzu bika rabbi an yahduruni bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa inni sammaytuha wajul nabiyil muntaqal mujammali hasanu min kullil muniril mukmali wajul nabiyil muntaqal mujammali حسن من كل المنير المكمل أحمدنا المختار نور الناصر مولده المساسع العناسي نفى لخير المدعو العنينا وخاد لي قرآن والفنون
نبينا أحمد خاد لله ربي وربي الله المعللا يسر خطي الرسول الله علي تسليمات موسلي سعادتي بلا معين سنبتت كما بساتني به قد نبتت ملكت خير الخلق خدمة سفات صدور قوم مؤمنين قد سفات لكني الدنيا وأورا سمدو ما عنده لاختاره محمد يسر جند الله خطي أمبدا وأبدا يسور من لم يحمدا تسليم من قبل للأحراد على الذي تسره أحرادي خدمت باطلا بخط قد خبل وفرأ إبليس وأندرك بال أمدا حسن الورى المجمل لي خلد الحسنى من المكمل آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke borom Tuuba. macha allah am na solo vraiment sant yàlla bu baax vraiment am na solo kon dañuy continuer rek signaler vraiment ginnaaw bi nga nuyoo bu am solo boobu dañuy continuer waxtaan bi nga xamante ne vraiment moo waral jeetaay bi ñu bëggoon xam Seydina Ali fan la juddoo fan la màggee. waa murit Seydina Ali dey mu ngi juddoo Ngunjaan dëkk bu ñuy naan càngaay fa la Seydina Ali ganise àdduna gannaaw lool tamit fa la yaroo fa la màggee tamit foofu daal la Seydina Ali ganise àdduna. Seydina Ali dafa jàng alxuraan wala. waa murit Seydina Ali nag yàlla dogal na jàngul alxuraan ndax sunu boroom dafa dogal ci suñuy ndaw ñu amoon gàllankoor gu ñu teewoon ñu yóbbu woon ñu jàngi comme sunuy morom muy ab wéradi gu ñu daboon waaye gannaaw si waajur yi taxaw ci taxaw gu am solo waaye loolee ñuy naan jàng du wees njàngi mooy wees xanaa sunu boroom defal ñu ak tawféex ñu am pas-pasu di gëstu ba li sunu boroom dogal yëpp sunu boroom jaarale ko ci loolu waaye Seydina Ali moom yàlla dogal na ne jàngul. waaw ginnaaw comme njàng bi taxul mu demee woon noonu kon da nga góorgóorlu daal di jéem a def ay recherche yi ba yàlla dogal nga man li nga man tey. waa dañoo góorgóorlu rek. ndax gannaaw si gi tamit loolu ci nuyoo yi la waroon bokk waaye li gaay naan waxtaan bu déparé rek xel yi day tijjeeku ndax daayira bi nga xam ne ca la ñu nekk di Saadatu Daarayni nga xam ne mooy suñu lépp nag dañ ko waroon boole sax ci tàmbale gi nuyoo gi waaye sunu boroom dogal xëy na xel yi di xaw a fattu Saadatu Daarayni googu al dafa dogaloon ñaari jëmm yu baax ki nga xam ne moom la ñuy wax Baye Ngom Tine ñu ma koy faral di wooye
Baye Ngom Murit ak wëlëreem bu baax dëkk sunu kër di suñ Mbay Fay nga xam ne yaramam sax daa sutante jamono yi waaye ñu ngi koy ñaanal nag sa borom fogg boppam allahumma amiin te wéral ko ñaari jëmm yooyu ñoo nekkoon ñoo xam ne jamono yu tuut tànk ñoo doon def buñ reeraan ba noppi ñu daal di génnee seen lamp pétrole ya xewoon ci jamono ñu wut ab basan daal di fi dajale njaboot gi ci kër gi nga xam ne kii de ko doon def ci kër gi kee doon ko def fam dëkk ndax ay wëlëre lañ woon ndax Baye Mbay Few moomu sax ki nga xam ne taawam bu góor la Baye Ngom Tine la ko tuddee ñu doon wëlërante jëf ju baax jooju nga xam ne ñun ñooñ doon dajale di ñu xemmem loo li jëm ci islam nga xam ne ñun foofu lañ tàmbalee ñun ñu mel ni ñun suñ daaw day yëpp yaakaar naa ku ci ne la ñuy naan dal baa daal foofu nga ko dalee baax bi yàlla dogalee tamit mu dem ba suñu boom dogal yaramam sutante ba xëy na yàlla mayeetul yéen nii ci moom ca lañ daal di toxu ci Baye Ngom Tine moomu ndax boobu daara ji ñuy wax saatu daara yi amagul ab sées ca dëkk ba ndax fii jumaa ji nekk càngaay booba tamit ab jàkk la ñuy daal di bu ñu gontoo rek ñu daal di dem ci Baye Ngom Tine moom tamit mu doon fa dajale xale yi lu bari ci xale yi ci suñu génération yi ak ñu xaw a féete mag tuuti ñu bari ñoo xamoon jotaay googu Baye Ngom Tine doon def gannaaw si gi nag la daara ji daal di am ak sees foofee ca buntu jàkk ja moom tamit mu daal di arrêté lam doon def ne ñëpp nañ dem ca daara ja fa la saatu daara yi ni daal di sosoo ci càngaay muy seesam bu njëkk waaye lu jiitu loolu amoon na ak sees fii ci Ndakaaru waaye seesam bu njëkk daal ci dëkk ba foofee la tàmbalee ñun tamit bu ñu gontuwaan rek daal di dem foofu jubal si foofu comme doon nañ dem ci Baye Ngom Tine tamit lii ba mu tijjee ba léegi da koo arrêté ngir daara ji mën a am ak jéego xale yëpp doon fa daje ñun ñi fa lañ jaar di dem nag di tàmbali suñu njàng ñu dajale fi ñu ko tamit ñu doon nëbi ci xasida yi foofu daal la ñu tàmbalee ak njàng ci suñu ndaw murit kon ginnaaw bi nga commencé foofu di jàng aussi di tàmbale sa jàng bi lan moo la motivé woon carrément pour nga dugg si jàng xasaayit bi wala am na beneen jàng bi nga doon jàng bu dul jàng bi ngay jàng waaw comme foofu yàlla dafa dogal ñu dajale ñu fa waaye ci biir dajale gi tamit daaw ñu woon dajale nii rek bàyyi ñu dañ ñoo wutoon ay kuréel comme kuréel yi tuut tànk yi xewal loolu lañ ñu defaloon lu matoon ñetti kuréel amoon na jamono googu nga xam ne dañuy fexe ba ñu man quelque ci ay xasida ndax boobu fereguñu iji waaye fexe nañ ba ñu mën a jàng njàngum gumbo di def ay kuréel ca noonu lañ tàmbalee kon daara jooju ñu ngi ziare ka nga xam ne mooy jëwriñ ba di sëñ Modou Faye ak mboolem ñoom àndal ci liggéey ba yëpp nag ndax suñu lépp nag foofa la comme ñu tàmbale woon ca noona su ma juumul sax foofee nga dëkk di Samel am na jëmm yu baax yu fa doon jógee doon ñëw foofu ndax bokkoon na ci ñi ma yoroon ci jamono am na jëmm ju nekk ñaan Jibi Thiaw te nekk Maroc léegi kooku bokkoon na ci ñi ma yoroon ci jamono googu ak wóllëreem gam fa bokkal di sëñ Vuye Thiaw ñu gën xam ci Vuye Thiaw Mouhamed Thiaw waaye turam gën a siiw ci Vuye Thiaw Baye Vuye sama papa lay doon voilà kooku moo ma yar presque wa voilà am na beneen wëllëreem tamit di sëñ Jibi Thiaw moom am na beneen wëllëreem gum doon àndal ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dëkkoon Samel xam naa ñoom moom lay doon waaye jàppatuma turam waaye Jibi daal moom laa gën a jàpp ak turam nga xam ne ñooñu ñoo bokkoon nañ ci ñi seenaalin jaar ci seeni loxo xam ne ñoo ma doon tàggat ci njàng mi surtout maa nag Mouhamed Thiaw moomu ndax Mouhamed Thiaw moomu lii naan des fois nga gis benn xale nga ciblé ko di ko topp waaye moom moomu toute manière daf maa ciblé woon di ma topp ndeysaan nga xam ne lii ñuy tuddee ab màngaan sax suñ ma fa yóbbu woon ndax suñu kër yàlla daa dogal bu nekk cosaanu mbay ak sàmm kon yow sàmm nga waaw ñam naa ci yooyu nga xam ne suñu ma yóbbu woon sax xam nga boo demee ci àll bi nekk fa lu war a mat ñetti weer maanaam lii nekk sa xel dootul nekk dugg ci biir mbooloo di jaxasoo ak ñoom mais bu déggee ne ñibbisi naa rek day yónnee ci kër gi woo leen ko mu ñëw
nga xam ne même su ma ñëwee sax du ma bëgg a dugg ci biir mbooloo mi damay daal di biir ndax loolu laa xasa tam jamono boobu mais ndeysaan moom Mouhamed Thiaw moomu moo may convaincre daal di ma fexe ba ma duggaat ci mbooloo mi ba nag ni ñu tàmbalee nag di yëngu ci njàng mi ci mbirum kuréel te suñu boom dogal tamit wax dëgg ñu xawoon ci am ay jéego nag macha Allah waaw gannaaw si gi nag ci lañu daal di bawoo foofu ñëw Dakar ñu àndoon ak jëmm ju baax ñu nekkoon sax ci loxoom laay wax ñu ngi koy ñaanal ak sunu borom defal ko njëggal ak yërmande di suñu Ousmane Tine mi nga xam ne moo nekk suñu jawriñ nag ci njàng mi ndax jotaay bee tax ma mën a agsi turam waaye suñu tàmbalee lépp ci njàngum xasida ci nii façon biñ koy defee lépp nag ci kooku la jaare xam ne moo doon jàpp suñuy loxo di ñu yóbbu fu nekk man ak jëmm ji naan suñ jibi ñi moom suñ Bakke Madina xam naa moom fan yëpp yaramam daa xawoon sutante ba mu nekk dëkk ba waaye kooku yaakaar naa ku miin see naa leen rek miin nga ko ñaari kanam yooyu di nga miin ñuy ànd jibi waaw sama wëllare la sama lépp la jibi ñi nga kër njëm waaw jibi ñu kër njëm waaw moom tamit mu nekk jàmbaar joo xam ne jëmm jooju moo ñu yoroon nga xam ne fu muy dem rek maanaam day jàpp suñu loxo ni ma ko mën a waxee gannaaw si gi nag ba li suñu boom dogal lépp nag ñu daal di taxawee ci liggéey bi waaw am na solo bu baax waaw nga nekkoon aussi ci daayira bi nga xamante moom nga bokk ba léegi c'est daayira bi Saadatul Daara ni Dongu Njaan Cangaay bokk aussi si daayira yu gën a mag ci côté Dongu Njaan loolu aussi yàlla dogal nga nekk jàngkat bi nga xamante ne bu fekkoon ne dañuy wax comme dëkk boobu yaa fa yow lañ fa gën a ràññee ci jàng actuellement yi nekk loolu est-ce que lan lay def ci yow loolu noonu waaw murit li nga wax nii ndax tey ñun Ngunjaan ci comme ñu ngi ciy jaare sax di nuyu au passage suñu kilifa yi ci njàng ku mel ni sëñ Mbay Ngom ak sëñ Abdou Faye ndax ñooñu mën nañ ne ci samay mag lañ ci njàng waaye Ngunjaan yàlla dafa dogal ñun kenn dootul lim ab jàngkatu xasida jéggiñu ndax loolu la suñu borom dogal waaye ci kaw loolu tamit suñu borom dafa dogal dëkk bi nga xam ne fa lañ ganisee àdduna jëmm ji ma la wax nii maanaam moo yoroon wàllum njàngum aw ci biir càngaay diir gi mu fi nekk ba ni yàlla suñu borom dogalee mu jóge fi daal di dem Mali gannaaw si gi ñu bisim ci Mali ak génn ak àddunaam sorewul waaye gannaaw lim jóge fii dem Mali yëpp nag mën nañ ne dañ ñoo joxoon ndigal rek ni maanaam lam doon doxal lépp nañu ko doxal ndax suñu boom daa dogal baas yi nga xam ne suñu boom dogaloon na mu nekkoon ci loxoom sax dafa joxewaat ndigal ci mbokk yooya jël leen Aliou mu weel sama yéene ci njàng macha Allah ba bi ñu bisewaatee tamit daje biñ mujjee dajeeg moom tamit ndigal loolu rek la yeesalaat kon mën nañ ne loolu ci yéene yi jëmm jooju ca lañ sooboo ci njàng mi man pas-pas buñ ci am tamit ci yéene jëmm jooju rek lañ ko amee waaw pas-pas boobu ak loolu nga xamante ne moom la soññoon avant muy génne àdduna loolu aussi est-ce que du doon motivation bi nga xamante ne di lay tax aussi di la indi yeneen problème yi nga xamante ne peut-être psychologiquement ndax di nga bëgg sa yéene bi day ëpp peut-être li nga xamante ne moom nga man waaw mu nit loolu ci tàmbali gi doon na garaaw ci ñun ndax dem naa ci ay baas yoo xam ne sax daan naa dem ci baas bi ba ñu bis sax la mu fa jàng sax du ma ko xam lépp ay jooy laay dem ndax image am rek la may jëftal mais loolu nag ci tukkeem la gënoon a am ndax xam nga maanaam di nekk ak ndax sama yaay sax dama doon naan yow damaa war a jël sa valise bi rek yóbbul ko Ousmane ngir maanaam taxoo gi ma taxoo nag moom nga xam ne jàpp naa ne ndox bu tàng sax su ko tàngaloon këram daal di yónni doomam yi ne woo dem leen woon ma seen bayal yi ndax taxoo gi nga xam ne suñu boom dogaloon nag sama diggante ak moom ak tamit bëgg gi ma bëggoon nga xam ne guddeeg bëccëg maay woon këram doon na ma tamit di yee ci façon wu nekk nga xam ne dama doon dem ba sama yaay sax day naan bu yónnee kër ga sama yaay day naan bu yeewoo bu ko kenn ne di yónnee na la ngir yërëm gu ma doon yërëm ak ñëwantal ci diggante waajur ak doomam mais booba xëy na ñoom ñoo ma yërëm mais man loolu du ma ci gis dara ngir bëgg gi ma xam ne moo nekkoon ci man ci loolu mais gannaaw si gi nag xëy na comme li nga wax nii gannaaw demam nag nekkoon na nag lu doy waar ci tàmbali gi le temps ñuy miin dëgg-dëgg ñu nekk sans moom loolu lu doyoon waar la daal loo xam ne
du neex pour ñu mën a expliquer loolu. macha allah mais nag comme suñu borom dimbali nañu laataa ñu fi bàyyi moom wax dëgg suñu borom dogal na ñu amoon expérience ci njàng ba nga xam ne mën nañoo dem ci njàng nag saa ñu ànd ak kenn. macha allah kon loolu moom wax dëgg ak cant lañ ci amoon donte nag nekkoon na lu metti ndax xam nit muy sa lépp. muy sa soppee di sa sëriñ mu xëy déddu la dootoo ko gis. ngay dund la ngeen doon dund saa moom loolu dara gënu koo metti mais nag comme dañ doon dund nag ci islam te loolu lañ fi fekk ba tax na rek ñu jël sëriñ bi def doxale suñu digg ak loola macha allah voilà moo tax loolu moom ak cant rek lañ ci am doonte metti woon na nag macha allah seen naa leen xanaa dañuy jaare foofu rek nga rendre ko hommage may ñu foofu une petite 5 minutes rek nga jéem ko ñaanaleel foofu rek ci jàng a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima allahu min kulli karimin akramo man amma khadallo takarramo azlima law kulla kalimani wala simil ihsani lirrahmani wajihu bil sugri bila kufrani tukubaisan bahumanirani nazali nurul lisan liwal kitab asmana khidmati lada ahlil kitab أذل ما ثبت للمصفه أغنى يميني أن عسى ومدفه عداني الله وساس اللهين إلى سوى عمري عبس المهين عداني الله وساس اللهين إلى سوى عمري عبس المهين barke borom Tuuba noo ngi ñaan sunu borom defal ko ak yërmande ak njëggal barke xasida yi di ñaanal soxnaam su baax ak mbooleem njabootam ji nga xam ne ñu ngay yeewoo ca Mali Bamako di soxna Marème mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom tamit jàmbaar la lool ci wëllërante gi nga xam ne sëriñam tàmbale woon na ko ba lim ci bàyyi lépp nag wax dëgg Yàlla ak mbooleem waa këram yëpp Oustaz Mortine sëriñ Bay Tine ak mbooleem waa kër ga ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla doomam ju baax ji nga xam ne mën nañ ne suñ jërbaat la waaye mën nañ ne wëllërante gi baayam doon doxal lépp maanaam mu ngi cay def kem kattanam di soxna Binta Tine wax dëgg Yàlla sunu jërbaat la sunu doom la wax dëgg Yàlla ak mboolem waa kër ga yëpp ndax mën nañ ne bëgg gi ko waa këram bëggoon rek jàpp nañ ne sax dafa mel ni dañ koo toxal ci ñun rek ndax dañuy dem ba ne sax dafa mel ni waa këram sax gamewuñ ñu ngir bëgg giñ bëggoon Ousmane ak niñ gisee woon taxoo woon ak moom di nuyu nag di Oustaz Mortine mi nga xam ne sunu wëllëre la wax dëgg Yàlla moom sunu lépp la yor sunu doom foofee ci Al Azhar ba macha allah noo ngi sant bu baax alhamdulilah. am na solo kon yaakaar naa ku dégg li nga xamante ne moom nga expliqué fii ak rendre hommage bi nga ko rendre hommage yaakaar naa jaratul ñu lay laaj kan mooy sa royukaay ci woy bi nga xamante ne moom ngay def ci xasaayid yi. waaw ndax kooku moom. lenn rek lañ deful ci moom mooy roy ko ci walub njàng. maam ci warub air pour ñu roy ko ndax suñu moom daa dogal depuis bañ duggee ci njàng ba tey. maanaam seen xaadim daal seen xaadim Guèye moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax ci barkeem rek la ñuy barkeeloo. macha allah yàlla daa dogal depuis biñ sooboo ci njàng ba léegi. doonte manewuñ ko nañ ko war a manee sax waaye sunu mboom daa dogal rek ci ginnaawam lañ nekk ci wàllu air ci njàng. macha allah mais ci wàllu kilifa ci njàng moom. Sëñ Ousmane moom moo nekk dëgg-dëgg sunu kilifa
waaye gannaaw si comme gisatuñ ko ci jaayir te sëñ Mbay Ngom wax dëgg yàlla moo ñu wonale woon ak moom waaye gannaaw si gi taxawaay gi mu amoon yëpp nag mën nañ ne sëñ Mbay Ngom wax dëgg mu ngi koy doxal ci wàllu wëllëranteeg jàppale ñu ci di ñu xelal di ñu tete di ñu jàppale ci yu bari ak di ñu tabbal ci buntu yu bari jàpp yoo xam ne jàpp na ne avantage la ci wàllu kiy jàng lépp nag sëñ Mbay Ngom moomu mu ngi koy def ci ñun wax dëgg yàlla ak booloog ñun jaxasoog ñun wax dëgg yàlla ndax bu ñu taseeg moom sax des fois dañuy xaw a am keesati ñum ñuy jàppee ndax da koy faral di wax naan man ak yéen ay morom lañ rek di kaf ak ñun di bëreeg ñun lu nekk di ko def ak ñun te loolu yombul ci kilifa kon moom tamit moom sëñ Mbay ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem jànkat yëpp nag loolu nag tekkiwul ne dafa am benn jànkat boo xam ne rek am na ñu def ndax Abdou Faye sax yaakaar naa gis nga suñ diggante ak moom ni mu demee kooku sama mag la ndax keroog maa ngi koy naan yàgg moom da ngeen a xaw a nuróog waaw yu bëri sax des fois may yéen da ngeen a bokk ci deret waaw yàlla dañoo bokk deret ba noppi yàlla suñu mboom boole ñu te suñ taxawaay xaw naa méngoo waaye des fois damay dox ci Medina gi nii sax jamono yi ma fi dëkkee des fois ma doxoon ba mu yàgg nit doxe ma ginnaaw tooñ ma waaye su ma gëstoo rek day naan kii diw de laa ko tegoon xanaa ay mbokk ngeen ma ne ko waaw moom de sama mag la loolee nag lu ko raw sax am na ci sama diggante ak moom ci wëllarante ndax daf may faral di noonu naan ma booy da ngaa yaradiku waaye sama waay la waaye nag sama kii la lool nag wax dëgg yàlla mu doon koo xam ne tamit wax dëgg yàlla royteef la ci njàng ndax coono yim ci nangoo daj ak jaxasoo gim jaxasoo ay rakam te mën nañ ne nag xëy na coow li du ñàkk waaye lépp suñu boom mu ngi ci dimbale kon moom tamit Sëriñ Abdou ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko ñaanal nag ci way juram boobee mu doon ñaanal barki démb sunu boroom jottale ko ci ñaan yi defal ko njëggal ak yërmande njaboot gi mu fi bàyyi sunu boroom teg ci loxo te def ak tawfeex ci seenu ginnaaw alhamdulilah macha allah waaw macha allah am na solo bu baax vraiment ñu continuer ci ànd ak ki nga xamante ne ndeysaan mooy Serigne Aliou Faye Xasayid bu Ngoundiane bien précisément Ngoundiane Thiangaye di leen fàttali leen rek yéen mbokku internet Légende TV de Ngoundiane n'oubliez pas de vous abonner sur la Légende TV en activant la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos ñu continuer rek ci débat bi Serigne Aliou waaw ñu bëggoon xam fan nga tàmbalee exactement nga dugg ci baas bu mag ngay jàng waaw loolu nag murit yaa ngi laaj bu garaaw nag ndax loolu dafay dellusiwaat sek ci li ma la wax nii léegi muy demuk Sëñ Ousmane ci Bamako ndax suñu boom dafa dogal bi muy dem Bamako ñaari guddi la fi bàyyi yi ci des ay première la woon mais ñaari guddi yooyu nag moo bàyyi wala ñetti guddi sax dafa nekkoon nag loo xam ne maanaam su ma toogee sama xel di ci jëmaat rek sama yaram day daw ngir nam demee woon ndax dafay bàyyi guddig laytu xadar ndax bi koor gi jub si ci baraxlu bi ci la dem mais li ñu naan nit ak soppeem lu ma nekk xale sama soppe la woon sama wëllëre woon te dafa xamoon maam cofeel gi ma am ci moom nga xam ne boobu gis nga lii nga fekk ñu teg nii di ay birig man lii laay liggéey booba damay xëy birig yi ba heure yi presque rek ma wàcc dem kër ga su ma dalloo ba ay 17 heures ma daal dem atelier am toog mais yàlla dogal ma liggéey ba wàcc rek dallu ba heure yi ma fay dem rek ma dem fa fekkuma ko fa ma toog lu yàgg gisuma ko ba bi may ñubbi nag ndax Sëñ Ablaye mi nga xam ne moom tamit Sëñ Ablaye ñing moom mi nga xam ne wëllëreem la ñu ngi koy ziare moom tamit di ko nuyu au passage ndax mën nañ ne jimmi Ousmane Tine la taxawee moom ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal mbooleem waa këram yëpp ndax moom jàmbaar la lool te mbooleem fi suñu Ousmane waroon a jaarale ak ñun rek moom jaar na fa ak ñun macha allah bi mu may gunge nag bi ma laaj ko ana suñu Ousmane ne ma suñu Ousmane dafa génn waaye ba léegi bëgguma wax ne dafa tukki ndax moom xam na ñëwante gi dox suñu diggante mu gunge ma waaye ni mu waxee ak man ci laa amee xel ci ne kii ni mu waxee ak man daa mel ni suñu Ousmane sori na ndax bi muy tàggatoo ak man sax mu ngi may soñ naan ma xanaa ngeen góorgóorlu rek ci liggéey bi góorgóorlu leen rek dina baax am naa sa waaye génn na nag waaye ngeen góorgóorlu rek foofu rek la yem ak man ma daal di ñibbi jamono yooyu ñu ngi dekk Fass waaye bi ma toogee ba
ay fan yu néew benn jour dimanche laa toog nii rek xëy liggéeyuma ma toog nii rek sama téléphone sonné ma xool muy numéro boo xam ne man miinu ma ko di gis sama téléphone. extérieur. ma daal di wooyee comme ni ma doon wooyee sang. ndeysaan. waaye bi ma waxee loolu rek dafa mel ni sama kii bi dafa maam sama xol daal dafa am leneen lu ci tabbi. ndeysaan. waaye kalaat foo ne. parce que loolu moo nekk sama kii yëpp mooy ma gis ko. loolu nga ko laaj ka. loolu rek laa ko laaj waa sang foo ne mu daal di ree comme ni mu doon def ne ñëpp xamoon nañ pour ci reetaan googu mu daal di ree ne ma sang yow góorgóorlu rek damaa génn waaye soriwuma. ndeysaan. waaye booba bi ñu waxtaanee lu yàgg nag ci la ma ne damaa dem booru Bamako. waaye tuut ma ne la moom sama bëccëg googu yëpp damaa yendoo rek moom xamatuma woon fa ma nekk. ndax jàpp naa ne pour ma gisati ko dootul nekk lu gaaw. waaye sunu borom defal ñu taw fee ñu jub si woon koor ci ay fan yu ñëw ñu tàbbi ci koor bi ñu duggee ci koor gi daal di jub nag laytu xadar muy guddi gi mu doon fanaan nga xam ne maa doon jàng jox ko nga xam ne comme li ëpp ci soppeek wëllëri yëpp moom lañ miinoon di gis ñu dégg nag soxna yi ci daara jeeg ñi nga xam ne comme yàlla dogal na ñoom ay soppe lañ lool ci njàngum xasida ñu ciy ruumanaat naan laytu xadar bi ren de xam naa du ne man moom fee laay dem fanaan ni ku nekk daal di tànn foo war a fanaan waaw ndax jàpp nañ ne comme yëg nañ ci xibaar si Ousmane dem na te gisatuñ relève boo xam ne mën naa gérer njàng bi moment googu tax ñu bari ne man ku nekk daal tànn fu muy fanaan ndeysaan. mais boobu moom man am naa ngëm-ngëm ci ne guddi gi moom xaw ma ndax man lañ koy jox ndax duñ ma ko jox boobu xaw ma ci dara mais boobu am naa doggu ak yaqin ne man nga koo gérer luñ ma ci jox mën naa koo gérer te nag yow doon di yàlla dogal na booba man commencé gu ma am guddi commencé gu ma fanaan njàngum guddi mais booba daan naa jàng nag ay primaire ndax maa doon jàng ba mu ñëw mu yëggali mais bi yàlla dogalee ñu yëgg ci guddi ga ba soobu ca murit lu yéemee ni loolu man nekkul luñ mën a wax wala ñu mën koo kii maanaam doyoon na waar lool guddi googu ña ko fekke woon ñëpp xam naa ba ci man mi nga xam ne maa toogoon di jàng sax nekkoon na lu ma yéem ndax la ma fa jàng ba pare nekkul woon loo xam ne lu ma programmé woon la ngir su jotee man lii laay def yàlla xam na ko ndax yàlla dogal na guddi googu Abdou Faye mi may wax sax mu ngi woon ci guddi ga bokkoon ci ñu ma doon soutenir doon ma jàppale kon kookee maag moom fañ déparé yàgg na guddi ga ca tegu nag mooy kër ci law gi am na jàng yu ñu doon def gannaaw korite gi moom tamit ba léegi guddi googu fa la ko fekkoon te fi la ko bàyyi woon kii waaw sëñ Daawda mi ci guddi googu la njëkk a tàbbee ci njàng nga xam ne moom tamit sama rakk la waaye sama xarit la nga xam ne yaakaar naa ku ma miin ci njàng mi rek yu miin nga di ko gis mu doon koo xam ne tamit ba léegi taxawaayam ci ñun ci njàng bi bu mëntoon ñàkk daal lu mëntoon ñàkk la kon moom jàmbaar la ci waaye murit guddi googee ma nga xam ne moom lañ njëkk a fanaan ca tunduwa waaw nga xam ne samay nijaay yi nga xam ne sax bañ leen ne seen jërbaat moo fi fanaan sax ki nga xam ne moo bokk ak sama wayjur wu jigéen benn wayjur wu góor ba ñu ko ne sa jërbaat Aliou Faye moom lim njëkk a wax mooy soxna daa am doom ju jàng waaw ndax sëñ Ousmane moomu dañ ko bëggoon déplacé loo Bamako pour mu ñëw fanaan guddi googu mu ne leen ñi ma bàyyi ci wàllum njàng foofu ci Sénégal lañ ca man sax mënuma ko ci sama yaay moom mu ne ko kan la ci mu ne ko sa jërbaat Aliou Faye loolu sax di ko jaaxaloon nga xam ne li gënoon yéeme ci guddi gi mooy samay waa kër yi ma bàyyi ñoom xam nañ ne moom maa ngi ci njàng di yëngu waaye gëmuñu sax xam na moom guddi ga mën naa fa fanaan même ñi ma jël ci guddi gi ñu bëri sax murit gëmuñu sax ñu bëri gëmuñu sax ndax mën naa fanaane guddi waaye nag guddi boobu yéeme woon na waaye nag sëñ Tuubaa de lu moroom kenn waaye bésub keroog moom bokk na ci li tax mu leer ma ne sëñ Tuubaa du moroom mu nekkoon guddi goo xam ne nag donte doyoon na waar ba jotuñu woon sax dugg ci biir baas ba déedéet jotuñu woon sax dugg ci biir baas ba ñu defee guddi gi ba desul dara ndax man rek maa des ba mbokk yi woosi ma ba ma woo yéegaay yëpp ñu préparé ba ñu génn ci kër ga di ñëw ci baas bi rek ngelaw dox suñu diggante ak baas bi te boobu ñëw nañ ba diggante fii ak baas bi comme nii rek ak suuf si ngelaw lu metti loo xam ne bàyyiwul dara ci baas ba maanaam ñun ñi dugg ci biir baas sax fi ñu taxaw ci baas bi sax ku nekk daa am foo jàpp rek pour ñun ñu bañ a tooñ waaye baas bi lépp la ngelaw rajaxe
maanaam lu kenn daal mën a misaal. yéeme woon na trop. waaw lu yéeme woon lool te mën nañ ne sama waajur wu jigéen keroog bi may génn ca kër ga. yàlla xam na ne fa ma ko bàyyi woon mu toog ba may génn. wallahi asim ba ma ñëwaatee fa laa ko fekk mu toog. mën naa am nag nelaw na ci diggante bi waaye man jàpp ma ne sax moom nelaw na ci diggante bi te parce que nag comme lim gisoon mësutoon gis xale bu tolloon aas bi. di génn ci dëkk bi di dem di fanaan ci dëkk beneen dëkk ci lu mel nii. da ko daan nag xaw a jaaxal. ba da ko daan jooytu sax si sama beneen tànn damaa ngi koy ziare bu baax soxna Maawa. soxna Fay ñu gën ko xam ci soxna Maawa. nga xam ne kooku bokk na ci ki doon sax defal sama yaay ci njàng mi. da daan jooytu ci moom naan ko soxna te nga wax ak sa xarit bi lii mu bëgg a def liggéey te mosuma gis ko def liggéey mu ne ko ñaanal ko rek. ndax kooku moom xam na li ci njàng dëgg-dëgg na. nga xam ne daal loolee nekkoon na loo xam ne murit lu kéemaane woon. kéemaane na trop waaye gannaaw si gi nag. wax dëgg yàlla ca lañ doxee daal di commencé di miin nag maanaam di dugg ci ay baas. yu mag di ci doxal. alhamdulilah macha allah am na solo trop parce que loolu la ñuy wax rek tout début est difficile. te yaakaar naa comme ni mu dikkee si yow doon na lu yéeme. loolu rek ndeysaan yaakaar naa loolu moo waral li nga xamante ne moom moo am ba bés ni ngi tey kon Serigne Aline vraiment dañu lay encourager rek ci li nga nekk vraiment gan laa ñaax te gan laa xamal ne vraiment am na waa Ngoundiane fi ñu la teg vraiment te ñu lay gën a ñaax rek nga gën a góorgóorlu rek yaakaar naa loolu moo nekkoon sama conseil yi nga xamante ne moom la war a kii. waaw bu ñu jógee foofu vraiment après dañuy continuer rek jàng bi métti na trop te yaakaar naa yombul aussi au côté de foofu nga xamante ne mooy Ngoundiane jàngkat yéen aussi vraiment am na li nga xamante ne peut-être yéen a ngi koy soxla ci seen jàng bi te yaakaar naa day nekk loo xamante ne day difficile loolu aussi lan nga ñuy wax ci côté boobu côté jàng bi ak seen position au côté de Ngoundiane ak waa Ngoundiane. waa Murit même laaj gi nga laaj nag dafa bokk ci loo xam ne suñu yitte la lool ndax murit maanaam sos abu njàng ci tund dara gënu koo metti ndax ñun dëgg la fekk nañ ay wayjur yu am pas-pas ci liggéeyu sëriñ bi waaye yàlla def ñoo natoo nag fekkuñu ñu ami wayjur yi yëngu ci njàng ñuy ànd ak ñoom kon mën nañ ne lépp luñ ci def rek lu ñu sosal suñu bopp la ndax boo jëlee ku mel ni sëñ Mbay fam dëkk sax ak ku mel ni Abdou Faye Adama Dieng suñu Seynu Fay Njaane suñu am di akasa ku ci nekk rek mën nga ne ak ñeneen sax ñoo xam ne ñu nga cay dund ku ci ne rek mën nga ne jaaruwaayam ci njàng dafa nekk lu difficile si bam ci tàmbalee ba fii mu toll waaye rawatina nag nga sos dara ci tund woo xam ne maanaam xamuñu liñ ko mën a misaalee ci fay ab jànkat parce que Ngoundiane xamuñu loolu maanaam damay dégg ci xam nga comme yàlla dafa dogal may faral di toog ak ñu bari ñuy détaillé ci wàllum jànkat bi liñ ko fay dafa bari te jàngu fa dara mais murit dafa doy waar c'est parce que même su yow mi jàng sax suñ la nee maam yow mi war a jàng dem tey fanaani ak guddi wala nga war a barkeelu ji bum la bett sax nga fanaan ci guddi bët set nga faatu bum la bett parce que na bokk ci loo xam ne tey moom nga engagé wu c'est parce que lu ne mën a nekk c'est parce que nag nan tànn waxtu yi nga xam ne moom lay ci di def maanaam lu ci nekk ñu bañ koo doxee ñu bañ koo xool ci li ñuy gis mais ñu analyse ko suñu xel quoi ci xel buñ la nee tey murit tey dangaa war a jóge ak 4 heures du matin dangaa war a jóge 100 mètres nga dem càngaay gi gën a jege 4 heures du matin buñ la ko yeewoon nga war faa dem te àndoo kenn waaw loolu rek ci xel dana am lu sa xel daj waaye nag li ci gën a dansé nag mooy ñu ne la murit da ngay tëdd ba 4 heures du matin ñu yee la tund bi yépp ne selew yow kese sa baat la ñuy dégg loolu lu ci mën a fekk nit ki waaye nag Sëñ Tuubaa ay mbiram romb na foofu waaye nag ki koy def engagé wu di ko def ba noppi di jël ay risques yam doyloo sëriñ bi kooku moom aajowoo na lu nekk te yeyoo na lu ne c'est parce que bari na ñoo xam ne ndax tey ku sañoon li nga wax léegi sa tàmbali émission ku sañoon am doom ji koy def wala nga am mbokk bu koy def waaye nag jéem ko taxu koo man nag
jéem jàng taxuta man njàng de dëgg la. ndax jàngkat bi toog ba waxuma la sax muy fanaane ay baas mais jàngkat bu toog ba am maîtrise ñu jox ko micro comme nii rek muy wax normal loolu rek murit dara gënu koo métti c'est parce que boroom su la waxoon fam jaar fam traversé ak lam daj maa ngi fàttaliku fanaan naa guddi goo xam ne murit guddi googu ba ma ca fanaanee ba bët set ma génn ci guddi gi ndax afa guddi gi dama feebar ba yëg ne man ci sama yaram yi maa ngi feebar te guddi gi damaa war a fanaani baas guddi googu maa ngi waroon fanaane sax ci bés ci daayira bii ma lay wax saatu daara yi ca jàng yooyu laa war fanaan guddi googu bi ma yëgee ne damaa feebar yi fi xawoon na ma kii lool bopp bi doon na métti yaram yi métti lépp waaye jëmm ju baax di suñu Ousmane Faye Baye Fall moom sunu xarit la sunu mag la suñu lépp la ndax niñ tuddee woon suñu Ousmane loolu ñu ko waroon tuddee ñu ngi koy ziare di ko ñaan lu baax moom suñu Ousmane boobu ndax jamono yooyu mu ngi nekkoon Maroc waaye moment gu daa fekkoon mu ñibbisi bi mu yëgee loolu rek après ci la ne da ñëw daal di ne man de am naa ay comprimés yu baax yu ma jëlee woon Maroc moom Ousmane Faye moom moo ma ne xaar su ma demee kër ga dinaa la ci yónnee mu daal di ma ci yónnee ma daal di jël comprimé rek daal di tëdd bi ma yeewoo ma xaw a tane mais ba léegi maa ngi sentir ne man feebar gi mu ngi man ba léegi mais man maa ngi am courage ci ne fekk sama bakkan bi mu ngi man rek danaa fanaan guddi gi gis nga biñ demee ba ne ci njàng mi mais yàlla dogal na ne moom bi may dugg ci base rek dafa mel ni lépp lu àndoon ak man dañ koo teggi yëgatuma dara ma dugg ci njàng mi doxal njàng bi ba ñaan mais dafa mel ni bi ma génnaatee base bi rek dafa mel ni la ma doon xaar yëpp ci buntu base bi la ma doon xaar maanaam murit lu yéeme laa lay wax gis nga bi ma fi ma toog wala fi ma taxaw maanaam soppe yeeg boo génnee ci base bi ku nekk ñëw bëgg a photo ak yow ku nekk ñëw sëñ Aliou taxawal ma photo mais xam nga murit ñooñu taxawal ma photo googu yëpp xam nga lu nekkoon sama image moment yooyu est-ce que du mbaadu damay waaj a faatu ñu bëgg a garder sama image moo tax lii wallahi azim ku nekk taxaw mais maa ngi naan photographe bi tax dimbale ma nga gaaw ndax fii ma nekk mënatumaa taxaw mais bëgg dafa foor lu metti tenir naa ku nekk ma may la nga photo bañ noppi ma daal di dox ndànk dem ñibbi wallahi asim keroog bi ma yëggee kër ga dara mënta dugg sama gémmiñ ndax na ma yëggee rek noonu laa fexee ba am lu ma mën a naanee garab rek ma daal di naan garab yi daal sama yaay daal di ma teg mbaj mi nga xam ne tournée yooyu yëpp bu ci nekk fu ma waroon dem sama yaay daf ma doon naan te ngaa woote foofu nga leen dangaa feebar ma leen mukk kii xam nañ dara bañ demee naafaar ca tournée yoo fa ma tedd ñoom ñëpp ñooy reer mais fa ma tedd jóguma fa ba ni ma dugaatee baas nga xam ne tournée yooyu tabaski boobu yëpp noonu laa ko tourné ba mat wallahi la si ma xam ne murit loola luñ ma ca mënoon a fay ci wàllu addiya fayul loola parce que man gëmoon naa ne sama bakkan mënoon na cee des xanaa kay sama app moo jotul maam loolu nag ci li ñuy dund ci lu gën a yees loolu wala lu gën a pire loolu dañ koy dund ci wàllu njàng waaye nag li ci gën a yéeme nag mooy fiñ teg ab jànkat parce que dañ koo jàppee rek kuy taxawaalu man nag loolu bokk na ci loo xam ne murit fu ma dem média bu mënti dem dinaa ko wax damaa bëgg ñu joxaat ndaw yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci njàngum xasida ñu joxaat leen wàccuwaay surtout ci déplacement yi leen déplacé loo c'est parce que déplacement yi dafa metti ci ñoom ndax loo leen mante jox li ci ëpp defaat nañ ko seen déplacement ñëw toog loxoy neen man mi fanaan naa ay baas yoo xam ne man naa ne yëndu ga dama boo amul sens ñaar téeméer mooy yëndu sama poos fanaan naa fi bés boo xam ne ba ma yewee ñi ma àndaloon ñëpp benn ñaar téeméer laa dese woon benn ñaar téeméer boobu ma amoon ay mbokk yi jóge woon fa xawoon a sori waroon a ñibbi sama mag joojee wàcc liggéey Baye Fall yàlla suñu boom jégal téeram ko moo ma joxoon ñaar téeméer ma teg ci ñaar téeméer yooyu muy ñeenti téeméer ma jox ko mbokk yooyu pour ñibbi ma des loxoy neen ba may ñibbi si Ndakaaru sama yaay moom paas bu ma ñibbisee kon ab jànkat yàgg na di tumaranke ci njàng waaye ca tund wa ba léegi nag ci tumaranke gu ñoom ñu nga cax waaw parce que loolu aussi moo taxoon ma poser la question bi parce que au côté de tund ba foofu mooy Ngoundiane la plupart des gens léegi dañuy am ay daayira yu mag waaye boo xoolee bu ñu jëlee sax seen jàngkat yi
yeneen jàngkat yi la ñuy gën a favoriser sax ñi nga xamante ne ñoo dëkk ca biir tund ba mu nekk li nga xamante ne vraiment Seydina Alioune war nañ ci gën a taxaw bu baax a baax te xam ne ñun war nañoo gën a gëm suñu bopp gën a gëm ñi nga xamante ne ñoom la yàlla def ñu juddoo foofu te yàlla dogal aussi ñu nekk ay kilifa di jàng xasaayid. waa murit loolu boo xoolee loolu xanaa dañ ko def rek ngir ña koy def di def li leen neex waaye du dëbbu ngërëmal sëriñ bi du dëbbu tamit compétence ci wàllu njàng parce que tey boo jëlee fu mel ni saamel tey bu fekkee wax nañ dëgg te yàlla tax di yëngu ci mbirum xasida sunu borom dogalul tey mbokk ya bëgg ca li ci doom ya mënta def dëgg la de ndax boo jëlee ku mel ni sëñ Abdou ku mel ni Samba Ndour ku mel ni Ibrahima Tine ñooñu amatul lu ab jànkat di mën a def ci baas te mënuñu ko def dëgg la moom foo mënti dem jaag njaane bus naa foo dem kon mën nañ ne te boo xoolee tey somme yi ñuy jox donte yeeyoon nañ ko ndax ñoom ñooy suñu kilifa ci njàng dëgg la waaye nag Olof Njaay day wax ne suuf bu sutantee dañ ko jal kon mën nañ ne ndax damaa mosoon dégg ab jànkat bu ñëwoon ba ci dëkk waxante woon ak waa dëkk ba ñu ñëw ba dëkk ba daal di leen ne ah man kat mënu ma fee fanaan ngir samay mbokk ñoo ma soxla dëgg la loolu ab junj la comme moom won na leen ne samay mbokk ñoo ma soxla wuti leen seen mbokk dëgg la kera dañoo mujj a jël xale ya nekk ca dëkk ba ñu fanaan ca bés boobu dëgg la buñ tàmbale woon loolu du am kon damaa bëgg dëkk bu waay mën a ne xale ya fa nekk di yëngu ci njàng dañu leen jàppale ñu gën leen a favoriser mën ngaa jëli sax ab jànkat feneen mën naa nekk waaye xale yii fi ne na nga leen favoriser ndax dafa am lu ma waxoon nag ci benn bés jëru may tudd bés ba waaye ba mu bés bay waaj si dama leen ne damaa bëgg ngeen bàyyee xel ci jànkat yi dëkk ci dëkk bi c'est parce que jànkat bu yeewoo ci dëkk bi gis nga boo ko joxoon ab ñaar téeméer mën ngaa dem sa kër am soxlay ñaar téeméer yónnee këram mu joxaat la ko waaye keneen koo ko jox mu jógee dëkk ba dëkk nga jox ko mu fab ci poosam dem boo amoon at soxlay nangam sax mënatoo yaa jot parce que cay mbokkam la ko yóbbu loolu nañ ko bàyyi xel ñoo bokk lépp macha allah waaye jàpp naa ne daal jànkat yi nekk ci tund ba bon volonté ya fa nekk ñeen leen bàyyi xel man Aliou Faye waxuma kenn jox ma dara ndax man wax dëgg yàlla ñëpp a ngi sant yàlla waaye man maa ngi sant yàlla te jàpp naa ne ba may luye ay sareet laa doon dox ci njàng kii xam na dara kon bu ñu yàlla dimbalee ba bu ñu luyeetul sareet tamit mën nañoo jóg am mbokk taalibe gu ne sareet baa ngi nit yeewu ko te dem te dara du la ci fekk te amoon nañ jamono yoo xam ne sareet boo déplacé loo am loo ko jox bu doon sa biir kër sax sareet boo déplacé loo am loo ca ñàkk kon bëgg naa xale yi ñu jàppale leen waaye jàppale yi ñii taxawal ay bés nag ñoo ci war a jiitu ñu jàppale xale yi te favoriser leen waaye di leen jox nag addiya njàng mi nañ leen ci jox addiya gi leen mën a jàppale wala ñu mën cee góorgóorloo waaye fii dafa metti lool ci ñoom metti na trop metti na lool te bëgg naa ñu bàyyee leen xel bu baax a baax a baax alhamdulilah macha allah kon ñoo ko déggandoo aussi yéen ñi nga xamante ne yéen ay seetaan la légende TV de Ngoundiane comme li nga xamante ne moom la sëñ Aliou Faye wax rek mu nekk cri du cœur mu nekk li nga xamante ne côté de dëkk ba foofu noonu tund ba sax lay wax ñu ngi ko fay dund te loolu yaakaar naa waroon naa ñàkk ndax ñi vraiment ñooy suñu star ci wàllum diine noonu laa ko mën a waxee parce que lu toll nii comme par exemple jàng yu mag yoo xamante ne dafa nekk si biir dëkk bi ngeen am benn doomu dëkk bi nga xamante ne yaakaar naa yàlla may na ko mu góorgóorlu ba mën a tenir bés boobu ba man koo jàng vraiment mérité woon na lu nekk vraiment te ngeen aussi yéen ñi nga xamante ne yéen a yor daayira yi au côté de Ngoundiane yéen ay def jàng yi ngeen gën a taxawu si loolu ngeen gan leen a taxawu ngeen gan leen a jàppale ci wàllum financement maanaam au côté du payor bi nga xamante ne moom lañ leen di fay parce que bu fekkee ne da nga jël benn jàngkat bi nga xamante ne mu ngi dëkk ba maanaam ay awkatam war a jóge ay côté Touba Toul wala côté Touba mu war leen a paasal ñoom ñëpp ñu ñëw boo ko fayee ay 100 000 wala 150 000 vraiment te ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo ñëw pour jàppale ko bu ñu ñibbi ku nekk mu war koo jox lu mat ay 7000 francs et cetera loolu day dem ba moom peut-être coonoom rek la fay am
te loolu nekkul loo xamante ne yaakaar naa dina baax si ñi nga xamante ne sax ñoo yor daayira bi te loolu aussi àq la ñu gan ko bàyyi xel bu baax a baax bu ñu jógee foofu dañuy continuer rek presque émission bi mu ngi jeex temps bi presque jot na ñu lay laaj léegi ci sa jàng yi yëpp ban jour nga mos a jàng bi nga xamante ne keroog kontaan nga ci sa bopp. waaye yooyu moom murit dana yomb ci ab jàngat parce que li muy def da koo bëgg ci xolam. mën nañ ne li gën a neex ci njàng mooy tëdd ba 4 heures du matin ñu yee la nga fas yéene ne ci lu neex yàlla rek loolu rek maanaam ci ki ko ñam bam sax ci sa xol loolu beneen affaire la waaye nag xëy na ci biir njàng bi ndax njàng moog lu bari li ñuy dund ci jamono ci la bokk des fois bu dee wàllum fubal sax des fois nga dugal si boo xam ne keral la besam waaw loolu dafay am waaye loolu du yomb pour jànkat mën koo xàmmee ndax jànkat saa yoo ko yéeyee rek ci kuraasam lay nekk waaw mboolem ñi yëngu ci xasida ñoo ci bokk yem jànkat day dem sax ba baatam sax dana lottu ngir mu joxe li mu war a joxe waaye chaque jour day nekk courage ci li muy def ngir bëgg-bëggam la moo tax loolu daal mën nañ ne bari na ci ay bés yoo xam ne du neex ñu sete ci benn bés ne waaye daal bokkoon na ci baas yoo xam ne ñooñu gën a marqué muy baasu Saxaadatu Daarayni biñ doon fanaan ndax loolu dafa am lu mu doon symboliser ci ñun ndax loolu cosaan la nga xam ne ndax fi nga nekkoon jippi ba ngay tout tànk waaw di ko seetaan maam da nga doon toog nii di seetaan ñuy def nga dem ba buñ jógee ñu woo la kaay toog ngay bokk ci jotaay yi nga dem ba lay doxal loola nga bokk ca. loolu honneur bu mag la ndeysaan. loolu faw saa yoo fa duggee mu marqué la te li gën a doy waar mooy dafa am ñi yeewoo biir càngaay ñoo xam ne su ma doon naan diw mi gamewul diw. dafa mel ni am na fa ci ay nit ñoo xam ne wallahi azim xam nañ ne ñii moom dañoo dëkk ci seeni xol wallahi azim. càngaay laa doon dugg ci baas rek njàng du am dara du am baas bi dañuy réglé waat baas bi ngir ay jël macha allah te loolu am na leneen luñ doon def ci ñun li mujj rek maa ngi koy wax ci gàmmo gi rek dama am tëdd ba mu guddi ndax comme fanaan ma woon fenn damaa tëdd ba mu guddi rek ma génnoon doon seet bés bu ma mën a toog mais maa ngi wax ci sama xel naan sama yaram daal am na lu sentir ndax guddi gi fi ma doon fekk waaye nag looloo jamono waaw doonte amuñ ci lu ñu metti lool looloo jamono ñu sant ci yàlla bu baax alhamdulilah waaye baas boobu daal bokk na ci baas yoo xam ne wax dëgg doon na am lu mu def ci ñun baax a baax a baax alhamdulilah macha allah. am na solo puisque émission bi moom vraiment jeex na ba pare te yaakaar naa temps bi yegg si jot na ñu lay kontaane bu baax a baax mais avant ñuy tëj rek dañ lay laaj aussi. mbaa bokkoo ci jàngkat yi nga xamante ne souvent bu ñu ñëwee ci benn bërëb maanaam ñu jox leen micro du ñu sóoraale temps bi nga xamante ne peut-être moom lañ ko jox maanaam souvent ndax jàngkat yi aussi loolu gars yi dañ leen koy jëwee. waaw gars yi bu ñu jëlee micro bi bu ñu commencé du ñu xamante vraiment. waaw bëri loolu ni siñ daana waa sax leen feebaru jàngat la waaye loolu tamit ma ciy dalal xel ñu bari loolu du sikk du leneen maanaam nit a amul sago ci lim bëgg. te foo dem rek di nga fa gis ñoo xam ne mën nañ am ak limite ci lañ bëgg nga gis ñoo xam ne dañoo mel ni Ali Faye rek dañoo mën a xaababal loolu dana bari lool may bàyyee xel nag ñun ñëpp rek ñu xam ne nit a amul sago ci lim bëgg waaye ku sañoon ndax njàng ak ni méttee fañ la waroon a bëggee kenn du la fa jéppee te dafay indi loolu lu bari des fois nga gis ab jànkat boo xam ne sax dafa dem ba ñu bari ñooy bëgg mu ñaan ngir la muy wax neex na lool waaye nit ñi nag dañoo doyal ci moom ngir xam nañ ne la muy jël moomatu ko kon xam nañ ne loolu nag wax dëgg nekkatul liggéey ndax foofu moom da nga fa waroon jëlee ay soppe waaye da nga fa waroon waaw loolu nag xëy na duñ ne la gaa bokkuñ ci ndax noo mën a mel rek da nga gis ay gars yu mel ni daaw dafay yoo xam ne dañu naan wax waa ji dafa bari affaire waaw mais yooyu yëpp daal xam nañ ne daal fu ñu dem mën nañ fa fekk ñañ fa fekk ñoom lañ gën a jox solo sax ca lañ war a def paa ñun ndax jàpp naa ne Mouhamed mii sama doom sax
fu mu toogoon yëkkati xasida day mel ni man maa ko yëkkati rek ndeysaan ndax ñoo bokk waar wi ñu doxal macha allah noonu la melee ci ñun ci jàngat yëpp na wax dëgg yàlla mais commencé guloo comme génne ay genre comme li ñuy wax clip wala vidéo lan moo waral waaw loolu nag defaguñu ko ci sa projet yi waaw mu ngi ci nag waaye loolu lépp nag dafay dikk ci ñàkk moyens yi nga xam ne jànkat yaa ngi koy dund c'est parce que mën nañ ne lépp ñu ngi koy doxee nag ci suñuy moyens yi bopp moo tax yi fi xaw a jànkat yëpp nag ni ma dalee noonu la dalee ñu bëree bëri c'est parce que dafay am solo lool ci jànkat bi muy def ay performance ci wàllu image voilà ndax dëgg la jànkat yaa ngi jàng di fanaan ay baas di barkeelu ñëpp ñu ngi leen di gis xam ne ñii mën nañoo jàng xam ne ñii am nañ talent ndax waaye nag dafa bokk ci lii seen problème yëpp nag mooy maanaam ñàkk moyens yi ndax tey même bu dee ci wàllu son kese maanaam studio ba ngay dem rek des fois dafay xaw a compliqué des fois tamit ci wàllu image yeeg yooyu yëpp ñàkk moyens yi bokk na ci li ko waral waaye lu ñu bëgg la ci projet yi tamit la bokk. parce que yéen a ngi ut comme ay fans club maanaam groupe yi nga xamante ne dañuy naan comme soppe yi Sëñ Aliou. waaw yooyu ngi am. mais ñooñu aussi war nañoo mën a def ay groupement pour ñu leen mën a jàppale. waaw yooyu yëpp mu ngi am sax ndax boo xoolee soppe Seydina yi xëy na ñoom am nañ bés boo xam ne yaakaar naa bés boobu yewoon nga ko am na bés bu ñuy taxawal chaque at mais boo xoolee Covid bi bokk na ci lii xawoon na empêche tuuti mais boo xoolee bés boobu la fay jib yëpp soppe ñoo koy def ali fay def ci dara soppe ñooy génne seen moyen luñ tuuti ñu dajale daal di woote seen bés wax dëgg sa la si naa ni ñëw ca daal di wonewaat image am. dëgg la mais est-ce que amul lu gën a ëpp loolu lu gën a kawe loolu daal xaw ma noonu laa ko expliquer maanaam ñu organiser lu mel nii comme groupe boobu ñu organiser lu mel nii comme conférence après ñu def seen soutien et cetera bu ñu paree aussi lu ñu am foofu ñu mën la koo jàppale pour nga mën a génne say clip say vidéo wala say son pour nit ñi di ko dégg ndax yàlla dogal na aussi am nga talent bi mais aussi loolu war nañ ci mën a jàpp. waaw loolu maanaam naa ne ñoom am nañ yéene gu ëpp loolu donte defeeguñ ko comme ni nga ko waxee ndax ñoom bés lañ taxawaloon waaye bés boobu tamit dañ daan jëmmal rek jël seen yite yëpp def ko ca bés boobu ñu ci yoon ànd ak ñoom waaye jàpp naa ne bokk na ci seen pas-pas bokk na ci seen yéene fu loxo jànkat àgg rek ñu puus ñu bañ àgg fa loolu xam naa ci seen yéene la bokk ndax gis nañ seen taxawaay depuis bañ ko tàmbalee ba fi ñu jëm donte nag rëq-rëq jamono dafa laal lu bëree bëree bëri dafa laal lu bëree bëri waaye xam nañ ne moom projet yi moom ak yéeneeg yëpp moom xam nañ ne lu raw loolu sax ñu ngi si aussi ma leen di aussi lancer un appel rek yéen ñi nga xamante ne yéen ay soppe Seydina Ali loolu moom sama yëf la man maa leen koy encourager rek ngeen gan koo jàppale aussi pousser ko parce que ñeneen ñi nga xamante ne foofu la ñu egg ci biir Sénégal yëpp yéen war ngeen mën a góorgóorlu jàppale ko ci côté yooyu nga xamante ne moom laa wax léegi ngeen di organiser ay sous forme de conférence di ko jàppale parce que jàng dafa métti te moom kilifa la même bu fekkee moom xale la sax waaye kilifa la waaw ngeen gan koo jàppale vraiment ginnaaw loolu aussi dañuy tàggatoo rek. waaw Murit xanaa balaa ñuy tàggatoo nag xam naa di nga may tuuti loo xam ne ci temps bi lay nekk waaye ñu ngi la koy ñaan ndax Sëñ Daawda mi mënta ñàkk ndax am na fu mu féete ci liggéey foo xam ne mënuñoo wax ba daaneel suñuy kàddu te joxuñu ko mu sànni ci ay kàddu ndax am na fu mu féete ci liggéey foo xam ne wax dëgg yàlla li may faral di wax la Sëñ Masamba defoon ca sëriñ bi mën nañ ne kii mooy suñu Sëñ Masamba ndax mën nañ ne fu ñu waroon a dem rek te demuñu fa rek mooy jël ay moyens boppam dem fa luñ waroon a def te defuñu ko des fois sax ñu am bés boo xam ne mooy jël ay moyens am am financé ko ca bés ba ngir ñu dem dikk lu ñu yëg ak lu ñu yëgul lépp waaleykum salaam mu féete ci liggéey foo xam ne nag lu fi mënutoon ñàkk la nag pour liggéey bi mënoon dox ndax jamono yi mu fi ñëw ci liggéey bi nag wax dëgg booba soxla woon nañ ko mel ni moom wax dëgg yàlla ndax booba dañ daan génn ci kër gi ñun kese duñ ànd ak kenn bokkoon ci loo xam ne suñu wayjur doon na ko métti lu lool di dem ci àll di ànd ay jàmbur presque loolu suñu yaay da doon xaw a nekk lu métti moom waaye nag jëmi njàng moom
romb na loolu waaye moom mi ba mu dikkee ak Mouhamadul Amin moom tamit jàmbaar la lool nag wax dëgg yàlla fay création moom tamit ñoom ñëpp ñu nekk ñoo xam ne ñuy jàpp ci liggéey bi lañ ak mbooleem waa kuréel gi yëpp suñ jibi ñi comme ni ma la ko waxee ñooñu ñëpp nag wax dëgg yàlla xam naa ko moom la suñu boom dogal mu teew bi wax dëgg yàlla moom mu amee ak taxawaay gu yaatu ci liggéey bi alhamdulilah am na solo xam naa yow moom émission bi moom bu nekkoon nii ba suba sax du pare waaw kéemaan la yaa ngi wax sa turu yaay sax du yaa ngi tudd sa yaay mu mel ni yow am nga ak moom relation mais loolu moom vraiment dañ koy xaw a kii of tuuti rek waaw loolu moom tax comme li nga wax na suñu yaay moom ñun ñëpp sax laay wax waaye na laa ci yaayam des fois ku ma yem ne ma xanaa da ngay caat ma ne ko du ma caat sax waaye cofeel la yëg-yëg la goo xam ne am naa ko ci moom loolu nag fañ déparé ba egsi fii loolu am na ci lu ci joué loo xam ne waaw mënatul ñàkk doonte wayjur yëpp nag ndax sama wayjur wu góor Baye Moussa Faye di borom kër ga wax dëgg yàlla suñu xarit la moom tamit ndax dañ ko daan tooñee sax naan lu waaye bëgg ci moom na ko jaare ci Aliou Faye waaw ngir taxoo gi ma taxoo ak moom cofeel gi ma am ci man tamit kon kooku moom dama koo ber ndax mooy lépp nag waaye ki nga xam ne moom sama yaay la moom dafa nekk koo xam ne daal lu luñ mën a wax waaw nekkul luñ mën a wax waaye loolu lu sori la alhamdulilah macha allah xam naa beneen yoon macha allah dina dugal ñu mën a gisante wa incha allah aja Seydina Daouda Sëñ Daouda ziar nañ la bu baax dama ziar bu baax mooy ñu ñëw fekk la ak sa waa ji vraiment mu mel ni dafa am ay relation yu très proche yi nga xamante ni yàlla dogal na ngeen bokk ko ñu lay laaj lan mooy exactement lan moo waral seen relation bi waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla suñu borom julli ci yonent bi sant suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Rahman Mbacké ibnu sëriñ Fallou ñu lay sant bu baax a baax ci émission bi ak initiative bi ñaan suñu borom gan laa kawel waaye di ñaan mbokk yi itam ñu daw abonné ñu ci chaîne bi ndax lii suñu chaîne bopp la ñun ñëpp ndax lii amoon ay jamono boo ko naree def di nga def lu sori waaye tam fay lu bëri loolu xam nañ ci dara waaye ginnaaw loolu tam xam naa nga laaj ma question boo xam ne tontu bi dina xaw a métti lool waaye mel ni génn wal bi yëpp daa mel ni sama waa ji tontu na ko ndax su ma koy naan ci guddi boobu laa njëkk a duggee ci njàng ndax boobu fi mu wax sama yaay foofu la toogoon muy pied boobu nekkoon ci buntu chambre yi bâtiment bi foofu laa toogoon ak sama yaay ci wet yi ma am beaucoup jànkat yoo xam ne dañuy jógee Touba ñuy jógee Dakar ñëw di ko awu ji man fi ma toog laa imagine naan kii bu nekkoon musicien staff bi faaw ma bokk ji bu nekkoon mbër cumbukaay bi moom maa koy téye mais kon pourquoi ma nekk jànkat ma toog fi du ànduma ak moom dama xam ne ñi jóge ba Touba jóge ba Dakar am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi man di ñooñu man waaye demuñu waaye ñun ñi itam même donte mënewuñu njàng waaye nag waruñoo toog ci laa jëlee ci ma boobu sax amoon yër boo xamante ne bu jot la pour mën a dem ci programme bi ci laa jëlee ci rem yi benn sol ko boo xam ne boobu xawoon na maa ëpp loolu ndax comme yore yow mi ni ma ko woon ñoom waa kër gi di ma ree nag di ma ne saa ji da ngay def ci programme bi tey moom am ngeen gaan ci laa demee mais bu ñu demee ba ci guddi ba dallu ji fu ñu yee maam pour ñu waaj dem ci base bi man fekkoon na jamono yooyu man fu ma dem te minuma fa nelaw du ma yomb lool ma bokkoon ci ñu njëkk a yeewu bu ñuy waaj may tàngal ay satala di leen jox ñuy jàpp ma ne même soo mënul njàng de daa mel ni am na fi place ndax lii daa mel ni am na ci solo mooy suñu gars yi nag pour ñu gaaw a pare itam ñu dem ci base bi bi ma jógee ci yooyu itam moom fu muy dem itam dama jour am naa programme après waajal ñu dem ci ma itam ma def ci Pastef itam ba lépp lu ma mën a fekk ma jàpp itam ma bàyyi ko ànd ak moom ci programme bi ci laa nekk ci wetam noonu wax dëgg ba dem ba sama bopp ma sentir ne wax dëgg fa yàlla lii may def nii soxla woon na ko waaye am ko woon ko defal ndax des fois ci biir kuréel gi day am yoo xam ne day aju ay réglage wala itam ay cadeau mais bu fekkee nekk ci biir njàng moom dootu ko mën a def
waaye ñun ñi côté boobu lañ ko féete macha donte allah man ne wuñu jàng waaye nag yéen bu ñu am ci moom mën na am ci jàngkat yi yëpp macha allah jàngkat yi ngu ñaan yi yëpp yaa ko ci doon ne ko sëñ Daawda wax dëgg benn kàddu bi laay jox ci man macha loolu allah mën naa ko seede ndax lépp noonu laa mas a téye noonu macha ndax allah li may ne ni laa yéene ñëpp jërëjëf ñaan suñu boom gan leen taxawu waaye dul leen ay taw bu baax a baax a baax a baax waaye koy fal yéen bi surtout seen kaw wax dëgg seen taxawaay am na solo lool waaye nag lépp itam ñu ngi koy sante jëmm ji nga xamante ni mooy suñu lépp daal ndeysaan ndax lu muy wax rek maam lu mënoon ñàkk la lu mënul woon a ñàkk ndax nit dina nekk ci yoo xamante ni peut-être moom mën na koo ñàkk a xam waaye nag ñi ne ci wetam mooy tax mu xam lu mu jor mooy lan ndax am na ñoo xamante ni maam daawoon ñu ngi ci njàng sax mais jour bi ñu ma gisee ma njëkk ànd ak say naalin damaa gën ci mbedd mi rek tase ci kenn mu teye sama loxo Saliou ñu ngi tam mu dëkk ñaa ndeysaan def na ko Abou Faye tam mu dëkk Kerobon ñu bëri mi nañ ko def na ko mu ne ma yow de gis naa nga ànd ak sama gi waaye nag gis nga loolu xamu ku la ko wax de mais bu ko bàyyee waaw mu ne maam wax ci maam wax ju bëree bëri bëri am na solo trop moo tax maam fu ma man defee damay bàyyi loolu ànd ceeg moom ba mu weesu ma doog a jàll si yeneen macha allah damaa gis ni itam xëy na loolu njëriñ na ma waaye sama njëriñ la kon wax dëgg fa la ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko naan suñu mu gën ko fee yàggal waaye gën ko fee waral bu baax a baax a baax macha allah loolu nga def dafa nekk geste bu noble geste bu doy waar aussi parce que tey jii loolu day gën a dëgëral ànd ak famille te ku sañoon aussi sa famille aussi bëgg la noonu nga xamante ne moom nga bëggee ngeen bëggante seen biir ndeysaan voilà di ñaan yàlla rek ànd bi gën a yàgg alors man vraiment di kontaan si yow bu baax ñoo gën a bég bu baax vraiment acca kon xaaral ñu jox sa waay rek mu tàggatoo ci ay kii avant ngay tàggatoo nag waar sa gaay ñoom ñu abonné parce que waa Ngoundiane nag vraiment abonnement yi ñooy des daal waaye ñoo ngi ñaan soppe yëpp ndax damaa bëgg jànkat bu nekk rek na soññ ay soppeem yëpp ndax comme am nañ ak cër ci Lessane TV rek gëm naa ne gars yi daan ñëw incha allah comme ci jamono nag amuñu fa woon ab kii waaye nag comme am nañ fi place gars yi daal di nga gis gars yi dina gën a yaatu waaw di nga gis gars yi incha allah rabbi ndax gars yi moom aduna début boo gis aussi day am non loolu mënu cee ñàkk waaw kon ñoo ngi ñaan soppe yeeg wëllëre am di jàmm yëpp ñu ñëw abonné ci site bi nga xam ne mooy Lessane TV bu Ngoundiane wax dëgg incha allah ñoo ngi sant nag bu baax ndax dafa mel ni comme ni nga ko waxee yëgg nañ ci cappaandalu émission gi waaye ñu ngi lay sant nag baax alhamdulilah macha allah sunu xol sedd na ndax lii yëpp nag ak yëg mënu koo weesu dëgg la kon ñoo ngi leen di ñaanal lii nga xam ne dëgg la naan ngeen ko di ci góorgóorlu sunu borom teg ci loxo ba fépp foo xam ne ab seen mos na fa àgg ci àdduna bi rek seen bi bokk ci ña fa àgg lépp nag déppoo ngërëmal sunu borom wax dëgg yàlla sant nañ baax mbokk yi nga xam ne tamit comme fii nga ñëw nii ñu seq ak ay mbokk ak wëllëre ak am di jam ndax Lamine Dieng moomu gën ko xam ci njool waaw sunu mag la ñoo bokk nekk fii nekk koo xam ne ndax ñoo bokk càngaay mu dëkk Kër Songo doon ku baax ci ñun wax dëgg yàlla mag la ci ñun waaye lu ne laa koy wax waaw yàlla xam na ne waaye daf may tooñ naan ma borom yaasat jalaay yi ñoom nee na ñun ñoo ne waaye macha allah daal nga xam ne suñu nekki nag moom yëpp wax dëgg yàlla kaf agré la mu def ñu moroom te lim ñu màggee mën nañoo jur wax dëgg yàlla waaye mu doon ku baax wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax suñu Ablaye ñu ngi nii moom xam naa loolee ne ci wetam rek laay waaye moom tamit jàmbaar la te ku baax la macha allah alhamdulilah suñu Xaadim Suwaare mbokk waa Bawol la moom tamit jàmbaar la lool moo fekk ak ñun fii rek ak mbooleem ñiñ fi seqal nga xam ne fii jullit ña chrétiens yi ñoo fi bokk nekk waaye chaque jour fii la ñuy yëndu kafre macha allah du ñu seq dara lu di jàmm kon ñoom tamit suñu mbokk kii yooyu ñu ngi leen di sant bu baax wax dëgg yàlla ndax ñoom ñoo seq jataay bi wax dëgg yàlla waaye lépp mu nekk lu rafet lool wax dëgg yàlla alhamdulilah aja kon tàggatoo rek nga def benn xasaayid rek bu ndaw bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu ala sayyidina walana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي بما يسر الأسخان قد فجأ مالك الملك يا من جل عن حود إرم جميع الورى يا هاديا رداء لا إله إلا الله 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 رضا ورحمة وبركة من الله بدي خير من الدنيا وخير فيها جميع والتف بنا وقونا وكلنا وحب لنا وسن ختام ربنا وصلي على النبي وسلمين وعدي بعاجة كل مسلم فتاه وهاب يا رساق يا ملكي لفتح وابلي زخلي بكل لنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون wasalaamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin barki borom Tuuba ñoo ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom dolli ko fee yàggal ba mboolem naal ci diine islam yëpp sunu borom defal ko ci lu fawqa ak njortom noonu lañ koy ñaanale suñu am di Mbenda Fall sunu borom dolli ko fee yàggal xalifatu Baye Fall noonu la ñuy ñaanale sunu buntu ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Basir ibnu suñ Modou Bousso Dieng sunu borom dolli ko fee yàggal lool ba lépp lum naan liggéeyal Serigne Touba sunu borom defal ko ci fawq ak njort murit noo ngi sant bu baax di la sant di la gërëm di sant mbokk yëpp nag alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. mbokk internet Légende TV loolu lañ amoon tey seet si benn kilifa vraiment benn jàngkat xasaayit sëñ Aliou Faye bu Ngoundiane waaye aussi mu ngi dëkk fi nga xamante ne mooy Ngoundiane Thiangaye di leen jox rendez-vous rek incha allah beneen yoon di leen ñaan aussi yéen mbokk internet Légende TV ngeen abonné aussi di activer cloche yi aussi pour mën a jotaat yi suñu yeneen vidéo beneen yoon incha allah rabi jërëjëf.